أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنعتدي لولا أن هدانا الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد داحت حلتي أدركني يا رسول الله ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا شعبي محمد ابن شيخ سيدي محمد ابن شيخ سيدي بكاي الكنتي mbokki Sénégal mbokki Njaasaan ak li ko wër mbokki ahlul kunti yu mbokki tariqatul xaadiriya mbokki jullit yëpp mbokki diaspora bi mbokki internet yi nga xamante ni ñooy seetaan Al Hikma TV maa ngi leen di nuyu fii ci Njaasaan ci turu sama kilifa الشيخ سيدي أحمد البكاي ابن شيخ البكاي ابن شيخ أبو محمد ابن شيخ البنعامة مي خليفة العام لطريقة القادرية البكائية المختارية البنعامية nga xamanteni moy lif njabot gi ci biir ak ci biti yàlla dogal na tey ji ci xulafaaw yi bokk na ci ñi ci mag rawatina nag lii di tariqatul qadriya wërngal këpp ñëpp moom lañu def kilifa muy dogalub sunu borom moom moo toog rek nekk saahibul anwar teral ñu nag sagal nu ci moom lay njëkke ci surprise bu rëy boobu nga xam ni defal nanu ko ñëw ci bis bi waaye loola bu amee maa ngi seede ni it njaboot gi yëpp ci d'accord doom yi ak sëtam yu tedd yi yéene ma surprise bu toll noonu kon li may bëgg a wax mooy borom Njaasaan ci boppam moo defal boppam réaction yàlla nañu ko yàlla fayal ñaanal Cheikh al Bekkay mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñaanal njabootu ahlul kunti yu képp ku Cheikh bu Mouhamed Kunta jur sa way jur mbaa mu jur ki jur sa way jur Cheikh bu Jóob mi ngi lay gërëm mi ngi lay sant képp ku maam Cheikh bu Ama jur sa way jur mbaa mu jur ki jur sa way jur Cheikh bu Jóob mi ngi lay sant diggante dëkk yooyu nag muy ndànk sañci buuna ndeer gu yett fii ba Sookoon fii ba Kër Maamur Lo fii ba dagga yu ndum fa tabarakallahu fépp fu njabootu Kunta nekk te sant Kunta mbaa nga sant Aydara mbaa nga sant neneen ndax njabootu ruux rek moo fi nekk ak njabootu deret ñooña ñëpp Cheikh bu Jóob mi ngi leen di sant mboolem jullit yi sant waa jamaatul islamiyatul mutamassikatu bi tariqati alqadriya wa tastadiu bi anwaari xalifati Cheikh bi Mouhammad waaye sant waa AFCBD les amis fidèles de Cheikh bu Jóob di leen ziyaara fa tabarakallahu Njaasaan ma sant groupement yëpp sant fa tabarakallahu kuréel yi fi sosu yëpp sant mboolem dawaayir yi dëkk yi may jànge mën naa ni 14 régions yi wërngal këpp fenn fu ne nit jóge na fa ñëw en masse ñëw ak itte ñëw ak engagement ñëw ngir rek bis bi ñoŋ ngir rek bis bi jàpp Cheikh bu Jóob nag am na néew dooleeg mënta wax dara ci boppam waaye am na droit xam ni matul taalibe waaye it am na sëriñ kon ku fi teew rek man bàyyi naa la ak borom Njaasaan képp ku fi teew yal na yàlla fay la ci barke sama sëriñ sama xol sedd na guy ci façon boo xamante ni mënuma lott naa ci wax ko ci làmmiñ ci suma xol la nekk gërëm ki nga xamante ni moom mooy parrain bi à vie di Cheikh Seydil Hadji Mambu gërëm njabootam xalifaam ba di sama ndijaay sëñ Mouhamad Alhaji Mambu ñëw na taxaw lu mu war a taxaw ci bis bi ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Mambu gépp ci góor ak ci jigéen ci mag ak ci ndaw noonu ma ko gërëmee laa gërëmee ay rakkam sama ndijaay sëriñ Hamdi tonton Baye Sidi Cheikh bu Mouhamed fa tabarakallahu gërëm nag mag ñi Adja Ami Kunta mu Maam Damba muy Adja Aminatu ak Adja Ami Kunta mu soxna Ami Mbàkke fa tabarakallahu suma tatam musli bàyyiwuma kenn tonton Baye Sidi ñu ngi ziyaar ñëpp waaye gërëm tata assu di ko ziyaara ci taxawaayam ak yéegam ak itte bi nga xamante ni moom la am di dellu di ñaanal tonton Ahmed ndax lii maam Alaaji ku ne xam na ni maam Mamadou ko jur te maam Mamadou moom mooy sëriñu bu Jóob pas-pas boobu moo tax lii mënta changer noonu laa gërëmee la marraine bàjjen Lalla bintu Cheikh Abdourahmane bu bàjjen ñu ngi koy sant kóllëre goo xamante ni ba mu amee ba tey dogul kóllëre gee ma mag waaye nag bi ma ñëwee di def lii xalaat ko ci Cheikh Abdourahmane Bou moo tax Cheikh Abdourahmane Bou de moom mooy sëriñu suma maam Abdou Diop Cheikh Abdourahmane Bou de moo yar sama baay
waaye nag ak soxna Maymuna Njaay di yaa Njaay ma jël cër bi jox bàjjen la ma waxoon ci tonton Ahmed at mu jot damay mujj sax am kersa seen teraanga mooy jiitu seen teraanga mooy mujj njabootu Cheikh Abdourahmane wërngal këpp maa ngi leen di sant ci kilifteefu alhaji Amma Kunta di alhaji Mouhamad Kunta ñu naan ko xamm maa ngi koy ziyaara moom xalifa Cheikh Abdourahmane bu ak rakkam yu tedd yi sama baay Cheikh Mamad Rafaayi di ko ziyaara moo teewoon ca tant ba teewaay bu rafet moom mooy sama sëriñu baay moo ko jox tariqatul qadriya fa tabarakallahu maa ngi nuyu rakkam suma papa xayru naas di ko ziyaara moom itamit di nuyu sama papa Boubacar di ko ziyaara di kontaan ci njabootu Cheikh Abdourahmane bu gépp ci góor ak jigéen ci mag ak ndaw noonu ma nuyoo bàjjen la nuyoo mbokkam yi suma bàjjen maam Roqee suma bàjjen bintu noonu la nuyoo bàjjen Ndamba bintu Cheikh Abdourahmane bu di ko ziyaara di kontaan nga xam ni bàjjen Ndamba fu ma taxaw rek taxaw na fa ci événement fu ma ko gisee nag sama xel dal moom ci boppam kenn jiituwu ko ci li ma wax su may def dara mooy njëkk a yëkkati alalam jox ma fu ma ko joxee rek mu mel ni mbir mi daa am ñu leen yabal li ma gën a neex nag danaa ko wax ren mooy pas-pas bi may wax bis bu toll nii ku ko gis xam ni ay millions ñoo koy def waaye li ma ci gën a ñor li ëpp ci li defar bis bi Njaasaan la génne loolu moo sedd suma xol fa tabarakallahu maa ngi loolu dalay wane ni borom Njaasaan ci boppam moom moo réagir sama kilifa yàgg na koo defit ren ndax damaa mel ni ku tënku ren ñi ma gisul ñu baal ma mënuma génn mënuma dem fenn ndekete dafa am rek lu muy wane di xaar bis ba ñëw ma payam yàlla na ma ko yàlla fayal moom borom Njaasaan ma gërëm ñi nga xamante ni ñoom laa doon rendre hommage ku génn àddina ba nga koy rendre hommage kay yaa ko deseel moom deseelu la ma njëkke ko ci njabootu Mouhidine Ahmed Bachir bi ma ko jàppee lépp lu jëm ci bis bi ci teranga su ma yamoon ci ñoom rek doy na muy Seydi Uqba ak mbokkam yu tedd yi ñi mu bokkal ñëpp soxna Lalla Aïcha fa tabarakallahu soxna Fatou Kunta ak seeni rak Sidi Ali ma nga xamante ni ma nga ca Londres Sidi Ali suma xarit fa tabarakallahu ak mboolem njabootu Serigne Bachir Sidi Muxtaar ñoom Ousmane bàyyiwuma kenn ba ci Mariama mi nga xamante ni moom moo di caat ñoom ñëpp yàlla na yàlla guddal seen fan may leen seen barkey baay seen way jur wi maa ko desal lii ma ne maa ko deseel moom deseelu ma dara lii ma nekk dimbali na ma ci taxawu na ma ci daf ma ci daan def coaching kooku moom li mu jàngale ak li mu jariñ askan wi ñun li ñuy def mooy di avance ci bor bi rek waaye kenn mënu koo fay fa tabarakallahu naka noonu suma baay sëriñ maam bu Cheybani mu Cheikh Sidi Mouhamad Da el Boucheyfi il Kunti ma koy ndokkeel moom it ma nga ca barzaq waaye ñi ngi ànd ci ruux soo bàyyi laa ko doon woowe am bis rek mu naan sa mag la ñun wala du ruux lañu cey sëñ mam bu Cheybani loolu laa wax ca marsi ba ku yéeme la ku gëm Cheikh bu Mouhamad ku ko dendalewul woon ak dara fa tabarakallahu moom sëriñ mam bu Cheybani suma baay ba wéet nañu lu bari daan nañu wax téléphone lu bari jàppale na ma lu bari may nag nuyu njabootu maam Cheybani bu tey yëpp fa tabarakallahu dale ci sëriñ Mouhamad waaye wàcc ci seen porte parole nga xam ni du rakku sëriñ maam bu Cheybani waaye doomam la muy sëriñ Amdi Cheybani maa ngi nuyu magam ya sëriñ Mokhtar Cheybani maa ngi nuyu magam ya suma ndijaay vieux fa tabarakallahu Cheybani di ko ziyaara waaye maa ngi nuyu jigéenam ñëpp fa tabarakallahu nuyu soxna Ndey Seck fa tabarakallahu mi nga xamante ni mooy soxnaam nuyu doomam ju tedd ji nga xamante ni moom la fi bàyyi waaye maa ngi ziyaara famille bu sayf yëpp ndax bu sayf benn kër la ci xabaayulu Kunta ñu nekk ñu jàmbaare loolu la ñu doon muy wulaat bu sayf seen dàkkantal jaasi la waaye jaasi gi li muy firi mooy dogaale bu mu gàcce kon nag ñu ngi ñaan ci seen barkey maam yal na yàlla dolli sutura yal na yàlla dolli leer ci bàmmeelu sëriñ maam bu Cheybani taxawaay bu ci war ñoom it def nañ ko te man dama doon rek delloo njukkal gis dëgg rek di ko fesal fa tabarakallahu bi ci des muy la grande rencontre ci diggante alhaji maam bu Mamadou
ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké loolu nag ñaar yëpp lay boole ndax invité d'honneur bi bul fàtte ni Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam la fa tabarakallahu mu am ci yéene lool ñu dem ba ca bis ba yàlla dogal ndog am ñu bari dañu am ndog mu am dëj waaye noona la demee taxawu ko teewul mu am pas-pasu ñëw ba yàlla dogal mu xat mu yabal njabootam gépp yabal soxna maam Awa yabal délégation yabal doomi boppam yabal ay doomam yabal njaboot ga yëpp bàyyi ma képp ku gis ci wetu sëñ Khadim rek keroog gis nga ko muy une forte délégation te loxo moo jiitu ci bis bi te mosu koo dakkal ba ñu xamante ba léegi ci pas-pas ak ci taxawaay ak ci yéene moom xam na ma xam ak teraanga joo xam ni moo ëpp alal fa tabarakallahu mu def ko ci man ndax lépp daal du lu ñuy wax ci télévision nit di ko dégg waaye Serigne Khadim yal na yàlla guddal fanam ma kontaan lool ca sunu waxtaan wa ca sunu teeru bu neex ba ca sunu waxtaanu mag ñi te ndax loolu rek la ñuy waxtaan pas-pas rek lay waxtaanee pas-pas kenn ku ne mi ngi lay xiir ci sa pas-pas ñi ma àndaloon mu ñaax leen wan leen ni nit day am kilifa jàngat boobu loolu ëpp alal ak yeneen ya feeñ ca biir te kenn mënu koo wax ndax xam naa su ma ko waxee léegi ñu commencé di ma sonal mais lépp mbaax la guy jóge ci kilifa ñëw ci yow fa tabarakallahu noonu la ma ko nuyoo noonu laa nuyoo Serigne Khadim Mbacké mu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké fa tabarakallahu Serigne Khadim moo ma ko présenté te yéene la amoon moom it ànd ak Serigne Khadim ñëw ci bis bi taxawaay bu rafet far ndog loolu am mu yabal délégation bi kon moom mën na ci doon seede gërëm Serigne Cheikh Alioune moom it ndog la am loolu ndax ngan nga moom la maam Allah yi demoon gane ci tindoo di jóge fa ñu dem kër Ngana maa ngi koy sant maa ngi koy ziyaara loolu yëpp nag di ko teg ci loxo suma xarit Cheikh Mbacké Kébé bool ding Kébé Cheikh Mbacké maa ngi lay gërëm di ñaan yal na yàlla dolli sa teraanga yal na yàlla dolli sa sutura ngan gi keroog ba ko sëñ Cheikh Alioune bëggee moom moo ko doon coordonné naka la ko wax fi mu koy woowee téléphone rek la am oto bu koy klaxonné ndekete oto boobu oto tonton Ahmed la te booba tonton Ahmed te booba ci digg jëm Touba ndax booba am na ñu jóge woon Touba damay bañ a juum ci kàddu yi yor beneen oto tonton Ahmed moom mu jékki-jékki rek dégg klaxon xool muy tonton Ahmed mu ni ko waaw man de lii kéemaan la ndax sëñ Cheikh Alioune lay waxal ni téléphone mu bëgg ngan goo xamante ni sa wayjur wu tedd wa ndax wayjuram la ndax sëñ Alioune Mbacké ko jur mu Cheikh Modou Moustapha te ñoom ñoo bokk lépp mu bëgg mu ñëw gane si ko kër Ngana ñaanalale ko ca jumaa ja ñu fedd li mbokk gi xoolal loolu ak ni mu tombé ñu def ko mi ngi tombé woon ak le 19 mars 2011 ma xool loola ak na mu rafetee ak ya ca xew yëpp ma daal ni loolu lay ñëw feddali ko macha allah boobu ak léegi def na 11 ans waaye xoolal ni mu rafetee mu rafet lool ñëpp ñëw jàpp ci kenn nag desul ma koy njëkk ci waa dëkk bi amul kenn ku ko sa alal fekke képp kuy njabootu borom Ndiassane ci deret képp kuy njabootu borom Ndiassane ci ru yëkkati nga sa alal def ko ci waa diaspora fàttewuma kenn ñoom ñëpp seen teraanga ñëw na kenn ku mu doon xale bi gën a tuuti ci Ndiassane moo la gën a fonk bis bi da ngay yëg contentement ci seeni kanam li lu daw sama yaram ñi ko taxaw di ko dox yëpp samay doomi sëriñ lañ ñi ko taxaw di ko dox yëpp sama doomi sëriñ lañu ma teg lépp à part maa ngi leen di gërëm alxikma di gërëm Daouda sama rakk ji ci taxawaayam di gërëm Mouhamed Keita sama doom la ci taxawaayam gërëm Cheikh bu Mouhamad mu Cheikh Sidi Amar imam moom sama rakk la ci lépp ci xol ci pas-pas ci nekk benn li ma wax ci Daouda rek moom lay wax ci moom ndax Cheikh Sidi Amar sama baay la te lu wàññiku rek ci man la wàññikoo moom matal na sëkk imam Sidi Amar ñu koy gërëm ci turu imaamam di ko gërëm ci turu li mu nekk sama baay di ko gërëm ci turu li muy saytu sama njabootu baay di ko gërëm ci turu li mu fonk suma ndénkaane baay di ko gërëm ci turu li mu fonk ndénkaane baayam ba Cheikh Abdou Bekay di ko gërëm ci turu li mu fonk ndénkaane sama maam Abdou Diop di ñaan yal na yàlla guddal fanam yàlla bu mu jamu ci kanamu mboolo yàlla bu mu jiite ku yàlla dul nangu julleem imam yàlla na fi yàgg lool
yàlla na ànd ak wér. gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp kontaan naa ci ñëpp. dafa fekk ni nit mënta matale moo tax tudd ma ay tur bi may tudd Serigne Cheikh Mbacké Kébé noonu laa tuddee xaritam di Serigne Ablaye Tagué fa tabarakallahu mu Serigne Saliou moom ngeen gisoon atam mu def poster yu mag yooyu ngeen gis valeur li mu ci def ëpp na 13 millions ren it mu ñëw def teranga ji mu def fa tabarakallahu yàlla na yàlla guddal fanam mu am koo xamante ni damaa ñor muy Serigne Abdou Kounta Fall ma jël ko comme référence ci royuwaay ci jëf te yàlla tax Serigne Abdou Kounta Fall ak jumaa yi Ndiassane Serigne Abdou mag la Serigne Abdou bàyyi la ndax man kuy ànd ak sama bàyyi laa lay woowee ma xam ci moom ngor xam ci moom dëggu xam ci moom jub xam ci moom garder pas-pasam waaye xam ci moom li ma gën a ñor lu mu def rek yàlla tax mu def ko Serigne Abdou référence la mu taxaw ci bis bi taxawaay boo xamante ni mësta dagg mook magam Pape Samba Fall di taw Alaaji Njoogu Fall taxawaay bu am solo at mu jot su ma jàppee bis bi ñoom ñoo cay jiitu ak Adjaastu Fall ak njabootu Alaaji Njoogu yëpp ñeneen ñi sama génération lañu ñooñu dañu magantee amul solo muy Sidi Makhtar muy Modou Diouf muy Modou Fall Ndar fa tabarakallahu ñoom bàcc fàttewuma sama frère yi kenn ñoom Mara ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaara ñoom Mansour di leen ziyaara di kontaan ci njabootu Alaaji Njoogu Fall nuyu suma yaay Adja Fat Ndiaye nuyu soxna yi ca kër ga yëpp gis naa taxawaay bi yàlla na yàlla fay leen loolu nag mën naa taxaw sax ñoom lu ñu war a gërëm man ma jël ko waxal leen ko ngir taxawaay bi nga xamante ni moom la nu seq góor ga daf ma bëggoon mu yàlla Njoogu Fall lool bariwul woon wax waaye man su ma ñëwee lu mu gàtt faaw mu dugal ma néegam dénk ma tax naa ko toog ci ay jàng ba mu jeex mosu ko def moo tax bi Serigne Abdou bi moo ko gisee ci tànt bariwul lu ngeen ko gis loolu nag dafa am lu muy jàngale dafay jàngale ni famille yi benn la ñun ñëpp par génération ñoo daan yarante kenn ku ci nekk noonu la ñu àndee ñun ñëpp Bécaye ñu yar ma nga ca Marseille tonton Bécaye di ko ziyaara bu baax a baax ñu wëlbatiku bi mu demee ñun ñu nekk ci Sidi Muxtaar lu may wax rek dafa am taarix fa tabarakallahu ñuy nekk ci néeg ba lañ daan fanaan kër Cheikh bu Bécaye way naa ci indi naa ci way lu ma def rek day fekk dama koy fàtte su ma bindee dara mais ñooñu ñëpp ñun ñoo daan nekk Pape Ndiaye ak Baye Sidi Joola Pape Fall Njabel ndeysaan Pape Fall Njëgeej noonu lañ ko toppee macha allah ba ci xale yi Bécaye Diop ñun ñoo maasee wax dëgg yàlla mais ay ñoom Yatma Kébé ak rakkam Ali ñii ñëpp kër Cheikh bu Bécaye la ñu nekkoon ñu nekk ci kër gi nekk ci seen taxawaay mboolem dëkk yi may jàngal ku ci ne ñëw nga ku ci ne indi nga sa teraanga maa ngi répété wu ngir mbégte mais la répétition est pédagogique maa ngi seede ni sama xol sedd na képp ku ci jëf bàyyi naa la ak borom Ndiassane képp ku ci jëf diggante ren ak déwén yàlla na nga xam ni yokku nga te bu la neexee na nga ko takk ndax du Cheikh bu Jóobay wax waaye kilifaam la sukkandiku ci moom pour wax kooku maa ngi koy seede gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp lott naa ci génne li nekk ci sama xol waxe ko sama làmmiñ waaye nag xol bi mi ngi tudd ñëpp xol bi mi ngi kontaan ci ñëpp di gërëm waa AFCBD encore une fois ci seen turu présidente soxna Wolimata Fofana waaye gërëm soxna Ayta Sow bi ñu waree def benn bâche numérique fa tabarakallahu te kat sama xel génn na ci pour ñu mën a marqué jataay bi soxna Ayta dañoo toog bañ ni ginnaaw suba la mu woo ma fekk di ma wax pour bâche waa AFCBD ma daan ni ko yow moom dafa mel ni borom Ndiassane moo la dee maa ngi war a def benn bâche mais sama xel sax mënu koo jàpp ci saase ki ko defar way juróom kenn ëpp ko xam-xam ci Sénégal yàlla na fi yàgg te wér muy imam Mohamed Diouf doomam moo ko defar fa tabarakallahu nga xam ni fu ne teewal na fa Sénégal teewal na Sénégal ca Bagdad bu lay wax ziyaaram ba ca rawdu Cheikh Abdou Qadir Jeylaani ak tabala yee na muy dóoree ci biir yow da ngay waaru ci yàlla fa tabarakallahu teewal na Sénégal Libye Égypte fu ci nekk ci wàllu diplomatie Amérique
fu ne ci wàllu àddina bi nekk parce que li gën a jafe mooy spécialité loolu lay jàngale dañ ko ciy jël ci réew mi ak ci bitim réew muy miraas tabarakallahu borom xam-xam la def na téere yu bare bari suma bay bu ma dimbali la moom it moom mooy denc soxna ay taso imam Mohamed Diouf maa ngi lay gërëm bàyyi naa la ak yàlla yal na yàlla guddal sa fan yàggal la ci kanamu njaboot gi barkeel képp koo am maa ngi ziyaar ñëpp waa Bargny mention spéciale benn dañoo tombale ziyaar bi bu leen neexoon ñu day yóbbu ko beneen date dañu jàpp ziyaara Bargny ñu xam ni jàpp naa date bi atam noona lan defoon ñu ne nañ ñëw tombelaat ko parce que dafay yombal dem bi bu ko defee bu nu demee mag ñenn ñi daal di ñëw te terewul yenn mag ñi dañoo fanaan kon nag gërëm naa ñëpp fa tabarakallahu di gërëm DMTV daam taxaw na taxawaay bu am solo moom it fa tabarakallahu lu war ci wàllu régie ci wàllu nu mu te écran géant yi Daouda def na ca la mu mën waaye daamit def na ca la mu mën ci wàllu taxawaay Al Hikma dañu jël ñoom lépp luy matuwaay taxawu ko ñoom ak Ndiassane TV waaye lii ñooy télévision yi yeewoo ci dëkk bi daam ñëw fi nekk jàmbaar waaye fonk gi mu fonk dëkk bi pas-pasam ndax ku jël ca dëkk soxna fa nga dëkk yàqul dara ci pas-pasam ndax parce que dëkk bi du ñu wax kenn di laal pas-pasu jàmbur toujours dañ la cey gën a xiir borom Ndiassane ak doomam yu tedd yi daan nañu jëflante ak nit loo xamante ni teraanga la ba kooka ni ko man de dama bëgg a ñëw nga jox ma wird mu ni la xam naa sa sëriñ ku baax la nekkal ci moom te nu fasante kóllëre gis nga Ndiassane ni ñuy def loola nag daam xam na ko xam ni ko dëkk bi bëggee moo tax moom it dëkk bi am lu mu ko jaral waxuma defin wi ndax mën naa am ku def loola waaye kàddu yam ko booleel la fa tabarakallahu di sant sama bopp loolu su ma ko waxee dina jaaxal ñëpp loolu mooy groupe bëgg Cheikh Bou pour ñu xam ni du groupe bëgg Cheikh Bou Diop groupe bëgg borom Ndiassane la président bi di Sidi Keita ndax ba ma dee xale ba tey dama ni lépp lu ma am ci luy fonctionner ci suma wàllu liggéey loolu borom Ndiassane lay tudd bëgg borom Ndiassane lay tudd maa ngi fàttaliku bi may nekk loo ma laaj te ma bëgg cee bokk su amul turu borom Ndiassane damay ragal te boobu xale la loola nag yàlla moo ko def ci man du sama ngóora kon nag maa ngi leen di gërëm Sidi Keita gërëm Ndiaga Koné bu baax a baax moom it ci taxawaayam Sidi lépp lu fi chaise moom moo ko luwe fa tabarakallahu ginnaaw bi Jeylaani jëlee ay chaise DMTA ak bâche ya moom it ma koy gërëm bu baax Cheikh Abdou Qadir Jeylaani mu imam Mohamed Bekay taxawaayam yëpp def na ko bind service yi waaye service yooyu mu bind ku ne matal nga la mu la bindoon fa tabarakallahu ci ñi sama entête dem ñu gis leen taxawu nanu bis bi ci ñi entêtu sëriñ bi dem ñëpp taxawu nanu bis bi service yi bàyyiwuma kenn ci diggante moo xam sapeur pompier la moo xam croix rouge la moo xam gendarmerie moo xam lépp luy taxawaay fépp fu waay war a taxaw rek taxaw nga la Sénélec seen taxawaay def nañ ko waaye Sonatel it seen taxawaay def nañ ko Souleymane Seck ngir bëgg lii mu baax Souleymane nag sama xarit la sama mbokkum tàggkatu yonent bi mooy chef d'agence bu Tivaouane su taxawee tàggal la yoon ci Yàlla Muhammad nga waaru bañ cay xamante booba xamuñu ni lii dina ñëw moo tax lu ko war ci taxawaay rek def na ko ci façon bu rafet ñuy ñaan nag yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla barkeel ko di nuyu ñëpp rek di kontaan comme ni ma ko waxee xërte moo ma jàpp moo tax maa ngi répété wu waaye képp service yëpp ñu ngi leen di gërëm ñu ngi kontaan ci ñoom maa ngi profité ci loolu aussi di nuyu suma xarit monsieur le maire Alioune Sall moom it dafa defoon itte pour teewee lii ba ginnaaw bi la jot ay ndawam mu ñëw def ci teraanga ju bëree bëri waaye bi mu weesoo it ma kontaan ci moom mu wax na ma ci message ni ma loo nekk bëgg naa ñëw taxaw sa wet ni mu mel ak man noonu la mel ak Serigne Abdou Kounta Fall kon nag yal na yàlla fay ko moom monsieur le maire Alioune Sall suma xarit boobu kon maa ngi gërëm ñëpp maa ngi kontaan ci ñëpp
di ñaan yal na yàlla faj aajo yëpp ñu teewe ko déwén yu bare bari at mu ñëw rek yal na gàcceel at mi ko jiitu ci wàllu lii ñuy def mu tudd retour à la source fa tabarakallahu di gërëm la presse bàyyiwuma kenn ñëpp jàpp nañ ci bu ñu ñëwee nag la presse ñi leen di dalal mooy Ndiassane TV Al Hikma Daouda am taxawaay waa ñëpp wax nañ ma ni régie bi dañ leen a taxawu kenn xatalu leen sama xarit El Hadj Malick Fall ndeysaan mi ngi ma koy wax ni ma dañ leen a toppatoo noo xamante ne dañu nekk à l'aise moo tax nee na liggéey bi ñu def ko ak yéene nee na liñ doon def dañ koo def ak sago ngir ni ngeen leen dalale fa tabarakallahu presse en ligne bi ñëpp maa ngi leen di gërëm waaye maa ngi gërëm télévision yi lu ci mel ni ITV nga xam ni foofu sama kër la macha allah di gërëm le directeur Mamadou Ibra Kane macha allah di ko ziyaara gërëm ki nga xamante ni moo di le directeur Alsane Samba Diop gërëm le directeur Mamadou Ndiaye gërëm le directeur Boubacar Diallo di ko jaale way juróom dafa génn àddina xat-xat yi ma nekk moo ma teree dem ba ca kër ga danaa fa dem jaale ko nuyu Khalifa Diakhaté fa tabarakallahu ngir rakki way juróom fu sama papa mësa taxawee di way ci Ndakaaru moo daan toog ci tabala ji muy suma papa Kaba Diakhaté kon nag maa ngi koy ziyaara maa ngi nuyu mboole seen waa ITV ñi fa nekk ci góor ak jigéen macha allah di kontaan ci ñoom di nuyu suma doom ju fa nekk moom it Rose Lamine Samake ko jur Lamine Samake di rakki Cheikh Bekay Samake moom moo doon maire bu Grand Dakar papaam di suma xarit fa tabarakallahu kon kooka cosaanam doomi dëkk bi la ñuy ñaan yal na yàlla defal ñëpp jàmm presse bi daal gërëm nañu ñëpp sant nañu ñëpp yal na yàlla yokk leen boo leen gisee ak seen taxawaay ak seen engagement di nga xam ni ñëpp ci am yéene te ñoom ñooy jottali kàddu yi pour àddina mën koo xool pour mën a xàmmee la xewoon fa tabarakallahu di dellusiwaat ci li nga xamante ni mooy surprise bi ma gën a neex teewaayu xalifa bi ci âge am ak ci ni mu toll ak man ni ma doyadee mu ñëw di ma wax ni waaw góor kon nga xam ni kooku maamam moo ko tax a teew Cheikh Al Bekkay yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp dellu nag di feddali sama cofeel dellu di feddali di yeesal sama taalibe ci suma turandoo sama sëriñ a Cheikh Abi Mouhamad ibn Cheikh Abi Naama yal na yàlla def ma dëgg-dëggi taalibe yal na ma nangul sama taalibe te képp kuy taalibeem yal na la nangul sak taalibe képp ku mu nangul sak taalibe na nga xam ni loolu martaba la jërë ngeen jëf